ok bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy muxtaarul adab ñu toll ci xasida bu mujj bi ñu di ko wax Cheikh Mahmaq ñu toll ci suñu dars ñaar fukkeel bi ak benn muy 21 suñu dars bu mujj ñi ngi yemoon ci fi mu doon xamlee li nga xam ne mooy iksir ak taqdir ak tasoid ba ci sax taklis ak tartib ak yooyu ñu war a tàmbale nag tey ci wakun lahu raawiyatan kal asmaai wal jahlu awla billasi lam yasduqi wax na dëgg mu ne nag wakun na nga nekk raawiyatan di aji nettali lahu ñeel way kal asmaai ba mel ni ku ñu wax al asmaai xam nga daf doon wax ci wàllu way ak i njariñam mu ne su la yàlla na taw doonoo ku mën a way da nga góorgóorlu ci nettali ay way fexe ba waykat yi seen way yi nga di ko xam te di ko jàpp loolu bu ma la koy misaal ci suñ jamono dama naan la rek ku mel ne rek Abdul Ahad Touré nga xam ne dafay faral di jàng way sëriñ Bay Jaxate yi nga xam ne melut ne moom itam jël na ay wayam di ko xam di jël way sëriñ Musaa Ka di ko xam xeet yu mel noonu nga xam ne day jël way yi nga xam ne waykat yi ñu ngi koy way di ko dajale di ko xam di ko jàng mu ne kon bu la yàlla defee doonoo ko mën a way itam na nga ittiwoo dajale way di xam waykat yi ak seeni way nga farlu ci ba mel ni ku ñuy wax al asmaa yi jàmbaar la woon ci loolu mu ne wal jëxlu umpali ga nag awlaa moo gën a yey bill si ci koo xam ne lam yasduqi dëggalut ne su fekkee koo xam ne du dëggal na nga xam ne mën naa jaxase ay way jël wayu jàmbur moomele ko kaneen nga xam ne du ca maandu kooku moom umpale way yi sax moo gën ci moom umpale way yi sax moo gën ci moom day aajoo nga doon ko maandu ko xam-xàmme mu ne na koy in aradta ndéem bëgg nga an takkoo na nga nekk shaa'iran di ab waykat boo xam ne fahlan koy ngay doon mooy borom boo bëggee nekk waykat bu mag kon fëkkun nekkal misla abi Shamaxmaq melal ne ku ñuy wax abi Shamaxmaq kooku waykat la woon bu yàgg bu siiwoon ci jamonoom te xoroma woon mënoon a way ne boo bëggee nekk waykat bu mag daal da ngay jéem a roy ku mel ne abi Shamaxmaq daal ni maa xeltu njortuma fil asri ci jamono ji min masalin ci am kem lawoo ñel ko mu jamono ji ñu nekk yëpp mu ne kenn mel na ne moom daal ne ah xanaa si waa abi na de sama baay bopp saa baay da laa xam ne moom mën naa koo tëkkaleeg abi Shamaxmaq dégg nga ko de tagg na baayam lool saa baay daal xam naa ne moom mën naa koo tëkkaleeg waaye bu dul moom gisuma kenn ku mel ne moom fi maghribin ci sowu bi wa mashriqin wala ci penku bi kenn melul ne moom daal ni kasaaka ndaka noonu sax kan naaxu la ko dàkkante la woon bii ci moom sayiduna suñu sang as sultaanu kay buurub jullit ñi xizzu diin kay teddangal diine taajul mafraxi kay ndëppal kaangam bopp déggal lool xam nga daa am kuñ daan wax Abu Shamaxmaq ku yàggoon mu ne kooko jàmbaar la joo xam ne kenn melu ne moom daal ne baayam rek la ko mën a tëkkaleel te daal ne sax loolu li ciy tegtal mooy suñ kilifa gu màgg gi muy bëgg a way daan na tëkkale sama baay daan na nuróole sama baay ak Abu Shamaxmaq moom ndax daan na woowee sama baay Abu Shamaxmaq daan na ko woowee ngir di ko nuróole ak moom ci mën a way moo tax ma ne kon mën naa koo dendaleeg moom ba ci moom mii sax moom mii di way yi def téere bi sax moom it danañ ko di woowee Abu Shamaxmaq moom it di ko jox dàkkantel woo ngir mën a way loolu boo ko doon misaal da ngay wax ne rek ku mënoon a way ba nga naan mel na nga doon wax naan sëñ Musaa Ka daal xam naa ne moom gisuma moromam ci way xanaa bu mu amee ku ma ko mën a tëkk daal saa baay lay doon ndax sama baay moom it mën naa way ba sëñ diw daan na ko dàkkantele Musaa Ka naan ko Musaa Ka ngir mën a way nga xam ne man mii sax dañ may dàkkantele man tam Musaa Ka ngir mën a way waaw noonu laa la ko mën a misaale kon dafa amoon Abu Shamaxmaq mu yàgg moom moo xam ne nag moom mii baayam daa mënoon a way bañ koy dàkkantele Abu Shamaxmaq boobu moom mii it eggoon foofu moom it ñu daan ko dàkkantele Abu Shamaxmaq waaw kay moo tax mu ne
ci noonu sax suñu kilifa gi daan na dàkkantele baayam Abu Shamahmaq ngir ak mën a wayam fi ne nag xasida gi ba mu ko tàmbalee yàgg na li mu wax bari na waaye lu lépp intéressé wu koon fi mu ne li ko ñoroon dëgg te taxoon muy def xasida gi mooy sangam bii muy bëgg a way kii muy bëgg a tagg nii moo tax fi lay defee taxallus nag jàll nag ci moom directement ngir tagg ko moo tax ma ne sultaanu diin boobu may wax sultaan boobu ma naan mooy xizzu diin taajul mafraq bu tedd nga doon nëpp ma ne moo ko teg ca boppam kooku muhammadun mooy muhammad sibtu rasuli kay sët ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam xayru man gën gi képp koo xam ne saada sange na bi husni xalqi yi ci rafetu bindam wala xuliq ak jikkoom nee na muhammadu la tudd di sëtu yenente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ngën gi képp koo xam ne sange na ay moroom ci kaw taar bu ko yàlla bind wala jikko ju rafet bu ko yàlla jox daane ani maa ngi ci jiblu amirul muminin nee na ki tax may wax amirul muminin la ibnu amirul muminin di doomi amirul muminin ibnul amiri kay doomi amir ba al murtaqi kay jaragal yàlla déggal loolu ñett la fi wax Muhammad bii muy way amirul muminin la woon waaye baayam itam amirul muminin la woon maamam itam amirul muminin la woon loolu boo ko doon misaal tey da ngay mel ne nga mel ne ku juróon kenn ci sëti Sëriñ Tuubaa yi koo xam ne Sëriñ Tuubaa jur baayam waaw nga ne kat kii kat mooy taawub sëñ diw mooma di taawub sëñ diw masalan tey boo ci juróon misaal ko mel ne ci Daaru Xudus mën nga ne boo tuddoon Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma daan moom kat mooy taawub Sëriñ Moodu Moustapha waaye Sëriñ Moodu Moustapha moom itam mooy taawub Seexul Xadim ko dee Seexul Xadim nag di ko makka nag nga xam ne mooy kilifa gu mag dëgg-dëgg waaw loolu misaal rek la du xam nga li ma wax mu ne ani maa ngi ci jiblu amirul muminin bii muy wax nag ibnul amirul muminin doomu amirul muminin la amirul muminin boobu itam moom it ibnul amir la waaw kay almuttaqi kay aja ragal yàlla xayru mulukil xarbi ki gën ci buuri xarb bi muy xam naa dafa nekkoon ci côté ay Maroc ak xeet yu mel noonu waaw mu ne mooy ngeen gi buuri réew yi sow yooyu min usratihi ci famille bi mu bokk wa xayrihim ak sax ku bokkul ci famille bi mu bokk alal umumi ci matale al mutlaqi guddi guñ boyal ne loolu sax mën naa ne lu ma généraliser le partout moom sangum ñëpp la rek ci waa jamonoom daal ni wa dawxatul majd mooy ndàññentaanu garab ga maanaam tedd nga bu doon garaba ma ne moom mooy garabu tedd nga gi gën a rëy dawxa buñ ko waxee mooy garab gu rëy aljazira seenu aljazira boo gisee ñu tuddi seen siège bi ñu nekk xatar ñu tuddi ko dawxa day misaal mel ni mooy garab gu mag gi nga xam ne moo lawal ay bànqaasam ci réew yi ci des foo dem mën nañ faa am siège ne fa waaye nag fi cosaanle dëgg-dëgg mooy xatar waaw moo tax ñu tuddi ko dawxa mooy garab gu rëy rek moo tax ma ne wa dawxatul majd mooy ndaññentaanu garabu tedd nga allati gi nga xam ne axzaanuha ay bànqaasam zo taaloqin borom jàppandu la bihaa ci moom al aramil way ñàkk ñi mooy ki nga xam ne ci ay bànqaasam ci la way ñàkk ñëpp di jafandu mooy dimbali néew ñu doole yi loxoo ñeel na ko mu xajjan ab xarkanam daa a boo xam ne leer na sanaahu leeram nga fii awdi dujaa ci yëkkatiku guddi gi lëndëm gi yëkkatiku lëndëm gi mislul xamari mel ne weer wa al muttasiqi way aji mat nee na amee na xarkan bu leer nañ boo xam ne leeraayu xarkan bi mën naa ko misaal weeru mat sëkk weeru fukki fan ak ñeent noonu muy leerale ci guddi gi lëndëmee leeru weer gi ni muy ñoree lëndëm gi ba leeral ko noonu la amee xarkan bu leer nañ boo xam ne bu jàkkaarloog moom rek xam ko loxo jooju da ci ataf ni waraaxatun loxo am na itam raaxatun tenq loxo boo xam ne taxaaru day fiire sax min siyoolihaa ci ay yolam zuyolu waddaqin yooli dottik ab taw warokaamin ak i niir mottubiqin yu aju muur neen loxo li daa tenq ba li muy sotti ci ay may taw bi day fiiranteeg moom
taw bi day jéem a fiiranteeg moom naan ko maa la dàq dotti loolu nag mu baal waxin wu jot a jot la ci melal ko ci tab waaw nee na tenq li daa tabe ba taxaaru day fiiri min zuyooli haay ci ay yolam zuyoolu waddaqin yoli ab taw waddaq mooy taw buy dotti ay doq yu am doole waru kaamin ak i niir mutlaqin yu aji muur daal ne faaxa kawe na ar rachida haaruna rachid wabnuha ak doom ja muy mamun bi xilmihi ca lewetam ga wa ilmihi ak xam-xamam ba wa ra'yihi ak xelam ma al muwafaqi ba di muñ dëppaleeg taw feex Haarun Rachid dafa siiwoon ci tadbiir mbir maanaam mën a doxal mbir bu doon état nga ne ku mën a organiser état la ku mën a saytu mbooloo la ak di ko doxal ak xam maslaa yi mi def ba intérêt jàll mu naan nag kawe na Haarun Rachid boobu ak doomam jooju ne Maamun ci seen lewet ga ci lewetam gi ak xam-xamam bi ak rëy mooy xalaatam ni mu rafetam xel wasaada sange na itam Kaaban ku ñu wax Kaab nu maama tamit ku tabe jàngoon nañ ko ci xasida yi ci ginnaaw ibnu Sonda ku ñu wax ibnu Sonda ibnu Judaan ak ku ñu wax ibnu Judaan nee na ñii kawe na leen ci tab ba ci sax xaatim waaw bi basil waraqi ci joxe xaalis nee na ñii nga xam ne koo leen xam rek xam nañ ci tabe nga xam ne dañ cee siiw ba jéggi dayo nee na kawe na leen ci tabe waaw Kaabu siiw na ci ibnu Sonda noonu ibnu Judaan noonu xaatim noonu waaye nee na kawe na leen sange na leen ci tab walam yadaa bàyyiwut maanan menn maana li maanin ñeel ko ñu wax maana fin na daa ci tab waaw maana mii muy wax moom it day ko tabe waaye mu ne mayu ko dara mooy féeti na ko kaw moom itam ci tabe waaw day jinaas yi mi def nii nurale maanan ak maana bii maanan bii mooy maana ci maana waaye nag li maanin jooju mu wax maana boobu tur la waaw fin na daa ci ak tab daane wala mu yëkkunte nekkut kët ka mislihi di mel ne moom fil xuluq ci jikko kon gañee ne ko ñaar tab gi nekk ci maana raw na ko ci ba noppi raw ko ci jikko yi itam daane muddukaane diirum nga xamee ne nekk na tiflan di xale wa samaahu tab moom da boo baaxama rek moom daka jekk daa ma sa tabe waaw moo tax ma ne walam yanshaq damaa jël waa gi bale ko baat bu mujj bi walam yanshaq mooy mësta sopp anshaqa gi firi ak bëgg ci entre góor ak jigéen mu ne walam yanshaq foofu lañ ko ëpp jëfandikoo rek anshaqa ku am kum bëgganteel waaye li mu bëgg wax rek mooy mësta sopp xayra ma xasi sana lu dul jàpp aw tagg waaw maanaam li ma sa nekk yitteem daka jekk rek mooy jëf yuy tax ñu tagg ko wala ñu gën koo na waaye mësta jëf luñ koy xeebe baa mu di ko wax moo tax mu ne wala yanshaqi mësta sopp xayran dara lu dul rek ma xasi sana jàpp aw tagg lu muy dégg rek luñ koy taggalee doon ngir lu mu def ci lu baax baa lu mu wax daa ne nacha sosoo na fii xijril xilaafati ci peggu xilaafa gi nee na moom ci la judd waaw moo tax mu ne wa mus shabba diirut nga xamee ne màgg na fatan di jeune am di waxambaane lam yaalaq mësta ajo bi xayriha ci lu dul xalifa gi rek daa bëgg wax ne daal moom ci la judd ci la yaru garmi la boo xam ne daal moom xamut lu dul moom nguur geeg état bi rek ci daraja daal la ma sa xam xamut lu suufee daal ne fa bàyyaatuhu jaayante naag moom annaasu nit ñi turan boole seen daf xatan ci geño nee na bi fi bàyyam jógee automatiquement rek nit ñëpp dañoo daal di jaayanteeg moom bu dee daf xatan mooy fas saasa rek moo tax mu jàll egg ci naan sax lam yëkkut nekkut fii haa ci loolu ahadun kenn bil ashbaqi di gën a jiitu nee na jaayante gi sax kenn mun diw ma njëkk a jaayante daa mel ne rek ñëpp a jaayante doo benn yoon waaw moo tax mu ne fas saasa rek waaw bokkut ak maanaam bàyyam faatu ñu naan ñee jaayante nañ waa béréb sa waa béréb sangam dem nañ jaayante waaye waa béréb sangam demagul waa dëkk sangam jaayante nañ waaye waa dëkk sangam jaayanteegul armée bi ñaan capitaine bee dem na waaye bii di déedéet moom nekk bàyyam faatu rek nee nañ ñëpp rek daal di maasi jaayante benn yoon ci moom loolu mooy doon koo xam ne ba mu tuugul la ko xol yi joxoon seen bopp ba pare doo xam nga li ma wax loolu fi mu ne moo xew ci suñ Muntaxa mi rek fi ne ba mu toogul la ko xol yëpp jiblu woon ba pare nga xam ne buy toog rek day fekk xol yëpp nangul nañ ko ndax ba mu toogul sax maanaam jàpp amoon nañ ci moom pas-pas boobu
waaw moo tax mu naan fa bàyyaatu te jaayante mu annaa su nit ñi turon boole seen dafaxatan ci géño mooy ci benn jamono rek nga xam ne lam yëkku nekkul fii xaa ci moom bi as di gën a jiitu ahadun kenn wootiyet te joxeef xaw salon laa xalak kawe ga man ka nga xam ne xadd baraa yett na ko man ka nga xam ne xadd baraa yett na awaadaha ay bantam riayatan ngir sàmmanteeg li al yaqi la gën a yàlla déggal loolu nee na maanaam moom niñ def muy jaayante gin jaayanteeg moom dafa misaaloo ni daal su doon ak xala nga ne xale gi daal jox nañ ko liggéeyoon ka ko yett waaw ka defaroon banti xale yi ba yettu ko defar ko daal bu ne jox nañ ko xale ga mooy def nañ lañ war a def moo tax mu ne sàmmanteeg la gën a yàlla waaw loolu arab dana waxee noonu lu baree bari ooteet joxeef na xawsalon la xale kawe xale gi nga xam ne ci dëgg-dëgg taxut sax xale gi wax waaye ak kawee tax may wax jox nañ ko man ka nga xam ne xadd baraa yettoon na awaadaha ay bantam riayatan ngir sàmmanteeg li al yaqi la gën a yàlla fa saara bu mujj na fay ul adli keroog maandu fi zamanihi ci jamonoom muntashiran di aji tasaaroo mislantishaari sharqi kem tasaaroo leeru jant bi nee na bi mu toogee nag maandu gi ndeysaan daal di tasaaroo fépp rek waaw comme noonu ñuy misaale Umar ibn Abdul Aziz ci ak maandu nee na bi mu toogee keroog maandu daa yokk rek xam nga fay moom bu ñu ko waxee mooy keroog ngoon bu ko te keroog suba zillu mën nañ ko wax jiblu ci keroog suba ndax keroog suba mooy keroog yu wàññeeku waaye fayu nag bu ñu ko waxee mooy keppaaru ginnaaw toog saan nga xam ne day yokk di yokk ba maasee jant ba so moo tax bëgg a ne maanu moom bi mu toogee daa mel ne keroog ngoon rek moo tax bu ñu waxee fayu loo rek lay tegtale moo tax mu ne muntashiran muy aji tasaaroo moom ker gi mislan tishaar sharxi kem tasaaroog leeru jant bi fenkee noonu leer gi tasaaroo ci adduna bi nee na maanoom gi ba doon kera danga koy misaal ci ker goo xam ne noonu la tasaaroo daj fépp rek washaada mu ne yëkkati na itam rukk na diini kenul diine mun yëkkatiwaat na diine bi sayfi ci jaasi waqad xaasa mbir moom làq na bi taqwaahu ci ragal yàllaam gi riddal muwaffaqi wala nga kasra ko riddal muwaffiqi ngërëmal yàlla mi aji maye tawfeex nee na ci sababu sa ragal yàllaam ak jihaad ci yoon yàlla làq na ci ngërëmal yàlla waqad raqaa mbir moom yéegi na fii mulkihi ci nguuram gi maarijan ay yéegukaay yoo xam ne lam yëkku nekkut xayruhu kudul moom yartaqi di mën a yéeg ilayha jëm ci daayo yu mel noonu nee na ci nguuram yàlla may na ko ci yéeg na ci bi egg ci daraja yoo xam ne kudul moom rek yéegoo ba toll ci daraja ju toll noonu mu ne maanaam waradda delloo na arwaaxal makaarimi ruuxi tedd ngaya ila ajzaadiha jëme leen ci seeni yaram baada zahabil ramaqi ca ginnaaw demok desiiti ruuga dina roox yi tedd ngay delloowaat na leen ci seeni yaram ci loo xam ne daanaka rek deewoon nañ ba pare daanaka desiiti ndundus moo fa nekkoon yoo xam ne fexe na ba ruuxi tedd ngay mu delloowaat leen ci seeni yaram loolu nag waxin rek la mooy delloo jubbantiwaat na gor yi waaw sagalaat na ay nit dimbali leen delloowaat leen seen dignité ak seen tedd nga wasaadu muur ma xadd alqa sànni na asa tasyaarihi yattu tukkeem bi xasrihi ci paleem bi waqassahoo te jagleel ko bi maashaqin ci cofeel ci mbëggeel waaw saadu mooy mbuur mooy muur mooy léeg-léeg di dégg wolof moom am na muy wax naan diw biddiwam daa feq ak wala diw day dox fi mu nekk ni ku dox la xeet yu mel noonu wane daal moom ay buntam ubbiku na daal muur mooy xéewal daal yéen daal teraanga xéewal moom daa mel daa ñëw ba këram rek mu ne faax ne man fii laa dootuma génn waaw arab bu ñu waxee diw wàcc na yatu tukkeem rek mooy toog na ndax booy tukki ci nga yoru yat woo xam ne danga koy def sanru ngànnaay ci tukki bi léegi nag boo nee ba ci dëkk ba nga jëm nag yat wi danga koy bàyyi amatul la njariñ waaw léegi bu ne bu ma masalan ma ne alxaytu asaaye rek mooy man pare naa pour toog fii sànni naa saa yat waaw moo tax ma ne muur nag teraanga daa mel ni ku ñëw ba ci palem bi mu wàcc yettu tukkee wane ne dematuma fenn bëgg ko rek téyel ko boppam
loolu mooy wa saadu muur ma xadd alxaaxo sànni na asa tasyaari yetu tukkiim bi xasri yi ci palem bi waxasuhu te jagleel ko bi ma shaqan ci cofeel daani yaa malikan yow ab buur alwiyatan nasri darapum ngañaay xamal ne lam tax fu fi firfiriwut xalaa nadirihi ci nendam mooy ci kenn ku mel ne moom fii xarbinaa ci suñu soowu bi darapum ngañaay daal tiim raf-rafiwut tiim kenn ku dul moom waaw daa wax ne rek moom mooy ki am ndam dëgg-dëgg mu dafa naan taabal madixu fiikum wasdaana lii wa jaasa sadri bil faridil muniqi taaba tey na almadixu tagg wi fiikum ci yéen wasdaana te rafet na lii ñel ma wa jaasati fuur sadri sama dënn bil faridi ci way wu di aji ñàkk moroom al muniqi bi aji yéeme ci ab taar dina maa ngi koy tagg-tagg wu teey waaw lim na nag taabal madixu fi mu ne am na yax yoo xam ne taabal qaridu la ñuy bind alqaridu way wa taaba alqaridu subaa wasnu bi moom du changé waaw kay waaye boo ne alqaridu qaridu bokk wala nga la almadix benn ñoo bokk maanaam way lay tekki rek taabatee na almadixu tagg wa wala taabatee na alqaridu way wa fiikum ci yéen wasdaana te rafet na lii ñel ma wa jaasiti fuur sadri sama dënn bil faridil moniqi mooy ci way wu ñàkk moroom lu yéeme ci ab taar daan ne ko lawlaa ko bu dun ko nag yow kuntuma nekk taarikan di aji bàyyi lil xori di ñeel way gis nga am na yax yoo xam ne bu doon ñoom fii mu bind xarit nag fi lañu bind madix waaw comme mel na nga ne lawlaa ko bu dul ko ne yow kuntuma nekk taarikan di aji bàyyi lil madixi ñeel tagg wi li adamil baaxi si ngir ñàkk lu ma ci yan mooy ñàkk lu ma jañtal ci loolu waaw wal mu shawiq ak aji soppaloo maanaam ngir ñàkk duma ëmma lenn lu ma motif loo xam ne danaa ko gis lu ma mën a motivé ci jaral ma yëkkatiwaat sama xalima di woy kenn wala kenn ku ma jaral soppaloo wayaat bay dellu ci di woy mooy daanaka bàyyi woon na ko yaa ma ci tax a dellu ndax dama dul gis leen neen lu ma jaralaat di ko def bind bi nag xam naa foofu leen nag bu ma exwaatee ci misaal yi mu indi ci tarkal Ghazali zilluhu waasilin yooyu lim laaj ci leeral du xaj ci darsi bi yamale foofu ba del